La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yomale ko fii et ñu commencé les choses. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun leen wax fekkee abonné googul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di partager pour seen yeneen i amis yoo xamante ne dañ leen mën a jariñ donc tey dañuy ñëw ak Cinema 4D ñu defal leen nu ñu defee modélisation ak POM comme vous le voyez dañ leen defal modélisation comment on fait ça d'accord donc pour vidéo bañ a gudd dañuy dindi li lépp dañuy dindi yi on va tout supprimer dañuy dindi yëpp d'accord et on va reprendre CTRL Z pas dindi yëpp sax mën nañoo def fichier nouveau d'accord moo gën a pratique quoi donc lu ñuy njëkkee utiliser moom mooy lan li ñuy soxla moom mooy suñu benn cylindre comme ça après ñu wàññi sa taille vous voyez ñu wàññi sa taille après mën nga utiliser ces outils là tey moom celui là utiliser quoi moo tax mën nga utiliser yi pour def zoom avant arrière yëpp waaw mën ngeen utiliser yi mën ngeen def fii pour def rotation yi waaye mën nañ ko wàññi et ici le nombre de segments là ñu wàññi ko ba def ko 6 ñu def 6 segments entrée vous voyez on a fait 6 segments et on clique sur entrée segment de hauteur ñu bàyyi ko noonu et mode d'affichage mën nañu ñëw ñaar def ligne NB après ça mën nañ ko rendre modifiable mën nañu rendre modifiable suñu objet bi comme ça rendre ko modifiable et ñu sélectionner face yi et bu ñu sélectionner face yi CTRL Z bu ñu sélectionner face yi ak outil sélection bi outil sélection ñu sélectionner face yi mais bu ñu gisee bu ñu sélectionner face yi après su ma defee kii bi day dañ dafay découper donc on va faire CTRL Z ñu def sélectionner ko donc qu'est-ce qu'on va faire dañu def clic droit en premier et ñu daal di koy optimiser c'est ici optimiser ñu cliquer sur optimiser ça veut dire day relier point yi nga xamante ni dañoo jege de telle sorte que su ma defaatee noonu dama ko kii quoi après fii nii li ñuy jël ñu daal di koy def ñu daal di utiliser cet outil là outil mise en échelle bu ñu jëlee outil mise en échelle ñu daal di cliquer ci angle bi et après on va faire comme ça vous voyez non on va faire comme ça l'autre côté vous voyez on va faire comme ça et on peut faire rotation pour voir c'est trop ou bien d'accord c'est bien comme ça d'accord et ici à partir d'ici dañuy def outil dañuy def extrusion wala ñu def contrôle et ñu cliquer contrôle après nga cliquer axe bi contrôle Z c'est bon dafa jël outil bi contrôle Z alors ñu jël outil sélection après ñu daal def contrôle ñu daal di cliquer vous voyez dafay appliquer benn extrusion c'est la même chose nga def clic droit nga jël extrusion après bu ñu def ci suuf naa leen woon loolu et à partir d'ici mën nga ñëw rek nga yokk ko carrément donc ici bu ñu defee lii pare donc lu ñuy defaat mooy dañuy ñëwaat fii ñu daal def clic droit ici et ñu daal def extrusion interne comme ça
non pas extrusion interne, on va faire encore, on va prendre encore ça, on va prendre encore ça et ñu relier waat ko ñaari koy defaat comme nii waaye ñaari koy defaat comme genre nii d'accord ñu def comme genre nii et à partir d'ici mën nañu utiliser extrusion interne. Je vois que ne dafa am axe yu demul de wala d'accord yëpp dem nañ des fois da nga koy def muy am yu dem muy am yu demul contrôle Z des fois da ngeen di assurer que ne yëpp mu ngi dem quoi ndaxte bu fekkee da ngaa utiliser outil bi rek nga placer comme ça dans benn côté nii day dem da ngay gis ne dafay dem benn côté donc il faut assurer que ne mi ngi si nga jël angle yi waaye nga jël bu jël angle benn angle boo ko jëlee dafay dem donc yow on va faire de telle sorte que ne angle yëpp lay jël donc on va positionner genre mën nañoo positionner fii et ñu am comme genre bi waaye ñu am comme genre bi et à partir d'ici dañuy utiliser outil extrusion outil autant pour moi outil waa extrusion interne après extrusion interne da nga ñëw si biti nga def ni waaye benn extrusion interne comme ça comme ça comme ça comme ça waaye am nañu benn extrusion interne comme ça benn extrusion interne comme ça donc dañuy ñëwaat defaat extrusion interne dañuy bàyyi bi ñëwaat defaat extrusion interne beneen bu gën a ndaw waaye mais avant ça contrôle Z avant ça mën nañu xaw a dugal bi tuuti mu genre mu nuru comme genre pomme et ñëwaat def clic droit wala jëlul sax def clic droit encore ndaxte mi ngi nekk extrusion interne mën nañu ñëwaat def beneen extrusion interne bu ndaw waaye après ñaari wàcce bi waaye ñaari wàcce bi donc dañuy am comme genre bi et ñu def la même chose en bas ñu def la même chose en bas donc on va sélectionner ça on va prendre l'outil sélection après ñu sélectionner en bas et ñu daal di jëlaat outil mise en échelle et ñu daal di koy ñu ñëw fii si côté bi et ñu daal di koy wàññi waaye ñu daal di koy wàññi comme genre après ñu daal di def clic droit extrusion interne comme ici extrusion interne et ñu daal di def extrusion interne bu ndaw bam ndaw pour ñu bàyyi benn trou après ñu defaat beneen extrusion interne bu gën a ndaw waaye moo xamante ni moom mooy def trou bi et ici mën nga def ni nga doogo ci biir mais avant ça mën nañu ko xaw a dugal tuuti contrôle Z mën nañu dugal bii tuuti mu xaw a ni waaw ok après ñu defaat extrusion interne bu gën a ndaw et ñu daal di yëkkatiwaat bi vous voyez mu am deux trous donc vous voyez que ne dafa am forme comme genre forme am nañ comme genre forme pomme bi donc qu'est-ce qui nous reste à faire da ngay ñëw ñu jël outil déplacement et ñu daal di ñëw si surface si kii surface de subdivision nga cliquer et nga daal di jël surface de subdivision donc surface de subdivision la ñuy jël ñu daal di jël cylindre ñu daal koy dugal ci biir surface de subdivision donc da ngay am genre forme comme genre forme pomme bi mais vous voyez que ne ça reste un peu donc on va cacher encore ça on va voir lan la des ba pare gis nañ ne pourtant c'est cool d'accord je vois que ne am na benn kii bu des quoi donc on va enlever ça on va pas enlever mais ñu kii ko non c'est bon comme ça c'est bon comme ça ouais c'est bon comme ça donc on va faire quoi on va faire maintenant on va prendre on va faire objet pour le mettre en objet en un seul en un seul objet d'accord on va prendre encore cube on va prendre encore cylindre comme ça et on va diminuer sa taille maintenant dañuy diminuer sa taille et ñu diminuer sa taille carrément pour am mooy cat bi ne ci kaw épaule bi d'accord on va zoomer pour voir et on va diminuer sa taille comme ça et on va encore diminuer ça ouais et ici le nombre de segments c'est bon comme ça après dañ koy zoomer rek ñu xool ba mu gën a jege ñu sélectionner suñu surface bi ñu rendre ko modifiable en fait
bu ñu ko daan modifier ba pare ñu xool nu ko mën a modifier. Donc on va essayer de sélectionner cette face là avec l'outil sélection. D'accord, bon, ça a sélectionné derrière. Donc on va sélectionner ça ak clic droit extrusion fi laa lay wax comme ça mën nga def clic droit extrusion mën nga bañ a def clic droit nga def contrôle quoi. D'accord, extrusion et on va extruder ça en haut et ñu xaw ko dëngal tuuti pour mu xaw a niroog lu kii quoi. Et ñu defaat beneen extrusion bu xaw a jóg tuuti et ici ñu daal def extrusion interne et ñu def ko biseau, mën nañu def fii nii biseau et on va faire biseau comme ça, non waaw d'accord, comme ça, d'accord. Et dañuy am genre bi dañuy am suñu pomme dañuy am suñu pomme. On va prendre ça, on va aller chercher les textures maintenant. On va aller chercher les textures. On a notre pomme bi xanaa waa njëgën ñoo koy lekk. On a notre pomme de ce genre, vous voyez am nañu suñu pomme. Donc on va aller chercher les textures dans Google. On va dañuy dem Google léegi, d'accord, ñu dem Google. On va voir texture pomme. Ouais, texture pomme. On va léegi ban pomme lañuy jël leen selon vous, yéenay xool ban pomme lañuy jël quoi. dañ dem ci image pour gis yeneen. D'accord, mën nañoo jël pomme bi, mën nañoo jël texture bi. Donc on va faire télécharger, dañuy télécharger suñu texture pomme rouge, clic droit et on va enregistrer l'image sous et téléchargement 2, d'accord, téléchargement 2 et ñu daal di ñëwaat Cinema 4D. Ouais, on va faire double clic ici pour créer un nouveau matériau wala ñu ñëw créer un nouveau matériau. Vous voyez, créer un nouveau matériau c'est la même chose. Donc CTRL Z et encore une fois mën nga defaat double clic ci kaw matériau bi, pour ñu télécharger image bi suñu image bi en fait. Donc dañuy ñëw fii texture wala nga ñëw fii couleur, texture c'est la même chose, texture. On va déplier ça encore. On va venir ici dans texture, charger une image et ñu daal di ñëw ci suñu li bi ñu daal di jël suñu pomme bi moo nekk nii. Vous voyez suñu pomme bi moo nekk nii et mu wax la oui ou non nga wax ko oui. Après da nga gis ne suñu pomme bi moom moo nekk nii. Donc on va faire ça, on va l'appliquer, li ngay appliquer fii soit nga appliquer ko fii soit nga appliquer ko directement ci kaw pomme bi, c'est la même chose. ci texte kii fu la gën a jege rek. Après fii mën nga ñëw ci nga sélectionné bu fekkee ne texte bi sélectionné wul nga sélectionné ko et soo ñëwee fii nii projection, type de projection sélective. Fii boo ko defee avant ak arrière ça veut dire sa texte bi fa bëgg mu nekk ci kanam wala ci ginnaaw wala ci ginnaaw ak ci kanam ak ci ginnaaw yëpp. Instant yii nii mi ngi nekk mode avant arrière. Su ma ko defee tey exemple arrière du ngeen ko gisati ndaxte kon dafay dugg ci biir, ça veut dire mu ngi ci biir sama texture bi mu ngi ci biir pomme bi. Su ma ko defee avant da ngeen ko gis, vous voyez da ngeen ko gis mu ngi nekk en avant, nekkul avant arrière. Donc kon su ma duggoon ci biir pomme bi du ma fekk kon genre couleur bii nii, kon beneen couleur laa fay fekk. D'accord, donc ici encore ici mode bi ma ngi ko changé, ngeen def ko lu leen neex. Cylindrique, vous voyez cylindrique dafay changer carrément lii couleur bi, da koy def de telle sorte que ne comme genre cylindre, vous voyez. Mais yaa ngi gis côté bi dafa rouge, côté bi lii. Donc on va voir autre cylindrique, on va tester les tout pour voir. Sphère, c'est à peu près la même chose. Sphère, planaire, donc on va prendre ça. Planaire c'est plus cool, on va prendre planaire. Vous voyez, après ñu defaat double clic pour suñu kii bi ci kaw. Donc on va faire double clic encore ici et ñu ñëw fii nii ñu def double clic ñu déplacer suñu kii bi pour am couleur bi nii. Mën nañu utiliser ak outil pipette. Donc bu ñu defee nii couleur bi ñëw, outil pipette moo nekk nii. Donc su ma jëlee outil pipette damay ñëw, yaa ngi gis fu ma dekk rek dafay def couleur boobu noonu. Donc outil pipette bi nekk Illustrator, bi nekk Photoshop, bi nekk feneen moo nekk fii.
d'accord yaa ngi gis am naa même couleur bi nii mais mën naa ko gën a assombrir mu xaw a noir tuuti quoi bu bokk ak mu bañ a mu différencier tuuti ak bee d'accord kon baax na ni bu ñëwee fii nii brouillard on peut décocher ça on va faire comme ça c'est cool si on décoche réflexion pour voir donc on va faire réflexion c'est cool c'est plus cool comme ça d'accord donc yaa ñu ñëw bi ñu appliqué ko fii laa lay wax sànq fii laa lay wax sànq quoi pour bañ nga bañ a appliqué mën ko bañ a appliqué fii nga ñëw carrément ci fii ci kaw fii nii après nga appliqué ko fii nii mooy ci cylindre 2 bi waaye on a appliqué notre texture donc si je fais ça vous voyez que sama texture bi moom tamit dem na yoonam parce que xam naa mode bi ñu utilisé woon sànq la on va revoir ça texture ici d'accord on va faire avant arrière ba xam avant et arrière d'accord c'était ça avant et arrière dafa nekkoon en avant seulement moo tax bi mu wanee ginnaaw gis ngeen li ci ginnaawam quoi d'accord donc on a après ça donc on peut créer notre plan notre sol on va venir ici après ñu daal di jël sol waaye bu ñu jëlee sol la dangay gis ne am nañu suñu sol nii mën nañuy déplacer tuuti suñu kii bi mu gën a cool ñu wàccee ko tuuti et sol bi ñu def ko objet bu fekkee ne danga gisul point yi ngay xëcc ça veut dire dafa nekk en mode beneen quoi dangay ñëw fii nii si objet bi nga def clic droit nga yaa ko def objet waaye soo ko defee objet normalement kii dafa war a ñëw je ne sais pas pourquoi ñëwul moo xamee nga def ko ci commentaire de d'accord on est ensemble d'accord ici à partir d'ici mën nañu déplacer waat tuuti ci sol bi mu gën a sori comme ça mooy dàq d'accord et ici sol bi mën nañoo cliquer ñu daal di wëri texture benn wante double clic et ñu daal di xool benn texture ici texture couleur bu fekkee nekkul couleur da nga koy yóbbu couleur quoi pour nga gis ko après nga ñëw texture nga di ñëw charger une image et à partir d'ici nga xool texture bu la bëgg a jël donc téléchargement fii amoon naa fi benn téléchargement boo xamante ni texture la pour comme genre sol moom laa jël après ma appliqué ma def oui et moom mooy nekk suñu sol donc am nañu sol bu ñu defee visualiser on va voir que ne am nañu sol mais am na lu des moom mooy lan ciel amaguñu ciel donc on va faire la même chose ni ñu def ba indi sol nu ñu def ba indi ciel donc on va venir ici et on prend ciel vous voyez su ma jëlee ciel directement dafay bleu parce que ciel bi naturellement dafa bleu naturellement da ko bleu yaa ngi gis naturellement dafa bleu donc on va télécharger une image encore pour ciel et ñu ñëw texture charger une image et on va prendre ciel téléchargement téléchargé woon naa ciel encore comme ni ma téléchargé woon pomme bi naa téléchargé ciel après maa def ok vous voyez après maa def oui su ma defee oui vous voyez directement daka appliqué si kii bi quoi parce que dama sélectionné woon kii bi avant ma koy def dama sélectionné woon sol bi avant may indi kii bi CTRL Z ou bien on supprime ça nga cliqué fii nga supprimer ko wala nga def CTRL Z c'est la même chose dama ka sélectionné woon nii avant may indi texte bi quoi moo tax mu appliqué directement d'accord donc lii la ñuy jël tey ñu daal di koy déposer ciel bi mais boo ko déposer ciel bi mën ko déposer bi mais wóorul quoi man fii laa koy da ngay ñëw fii carrément si ciel nga teg ko foofu noonu vous voyez que ne ciel bi dafa bleu maintenant après la même chose mën nga def foofu noonu tamit ay réglage ci texture am da nga ñëw si texture après nga ñëw arrière avant ñu xool bi nga defee avant doo ko gis arrière dana feeñ mais explique encore mën nañ ko def polaire ba xam polaire on va faire visualiser pour voir ça me plaît pas on va est-ce que duñu dindi suñu plan bi neexuma dara d'accord sol bi dafa amul couleur
sol bi couleur bi texture bi dafa dañ quoi lu moo tax gisuma ko woon sànq donc on va revenir parce que texture bi ñu indi woon sànq moom moo appliqué ci ciel bi ci sol bi après bii dafa dem donc on va faire double clic et on va vous montrer une nouvelle façon d'amener les images mën nga ñëw aussi au lieu que nga double clic fii mën nga ñëw directement fii texture pas ça si texture nii si flèche bi boo bindee si boo bësee fii da indi couleur yi quoi si flèche bi nii après nga ñëw fii texture après nga di ñëw charger une image c'est la même chose ak flèche na li ba moo gën a gaaw quoi d'accord et ñu daal di ñëw ñu daal di jaar suñu téléchargement ñu daal di def oui et ñu appliquer suñu texture bi fii donc yaa bu ñu defee visualiser pour voir c'est à peu près la même chose on va faire ça pour voir si on enlève ça pour voir bu ñu dindee suñu sol bi ñu xool ba xam bu ñu visualiser lan la ñuy am sol bi dañu on va sélectionner sol bi ñu supprimer ko ñu xool après ñu xoolaat d'accord lii day naaw de contrôle Z donc xam naa ak nu mu mën demee ni lañ koy bàyyi d'accord on va visualiser pour voir d'accord je comprends léegi nañu wàññi suñu sol bi la ñuy wàññi def ko mode objet on va supprimer carrément le sol et ñu créé waat beneen sol bu fekkee daa bañ léegi ñu daal di jël plan nañ def plan moo gën a cool après ñu yokk kii ñu xool ñu wàcce plan bi tuuti ñu xool ba xam moom lan lay mel ñu appliquer couleur bi ci plan bi et ñu def visualiser pour voir c'est la même chose presque d'accord on va faire ça d'accord et on va faire comme ça waaw c'est plus cool comme ça donc à peu près nii la ñuy defaree pomme man ngeen ko gën a perfectionner mu gën a nice yéen a ma gën a xam quoi sama gars nay rafet rek nay cool après bii mën nga ko def ak colonne mën nañoo créer benn nul boo ñëwee fii nii nul c'est trop pratique ngeen ñëw créer benn neutre et ngeen sélectionner yi yëpp ngeen dugal ko ci biir nul waaye ngeen dugal ko ci biir nul bi et on fait double clic sur nul ñu daal di koy créer ñu daal di koy tuddee pomme waaye pomme après ñu daal di cliquer à l'extérieur mu ñu am suñ benn objet pomme waaye c'est trop cool léegi bi ma ngeen ko cloner quoi bu leen neexee objet cloner wala xaar vidéo bi di ñëw no grave naa la man cloner rek donc da nga ñëw mot grave cloner et nga jël notre bi nga dugg ci biir cloner parce que moom mooy nekk à chaque fois en femme quoi donc bu ñëwee ci cloner ni da ngay am yaakaar naa mi ngi nekk en mode linéaire man ko def radial def ko la neex non mi ngi def cloner si d'accord yaa compris yaa compris parce que la moo tax parce que siñ plan bi ak siñ ciel bi yëpp mu ngi ci biir quoi moom moo tax mu def ko mu boole ko ak cloner donc on va sélectionner les deux suñu plan bi ak suñu ciel bi nii on va sélectionner ciel bi ñu génne ko plan bi ñu génne ko et ça va rester ça donc lii lañuy def colonne pour voir waaye donc ñuy sélectionner sur colonne et on peut changer ça mode bi radial linéaire la neex radial linéaire nid d'abeille vous voyez après ici mën nga yokk seen surface seen taille mën nga ko wàññi fii waaye mën nga ko yokk aussi la neex seen distance ñoom ñaar seen colonne yi la nale loolu neex rek après ici mën nañu wàññi seen distance yi bu ci nekk waaye mën nañuy sore mën nañu gën a jege
ouais, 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 ouais. Après bi aussi c'est la même chose mën nañu yokk taille bi ñu gën a sore wala ñu gën a jege ça veut dire bi danga bëgg ñu jege donc da ngay xëcciwaat bi ñu ñëw waaye da ngay xëcciwaat bi ñu ñëw et ici mën nga ko def fii ñu xaw a kii tuuti ñu xaw a kii tuuti et ak linéaire am na ni dabay aussi sore nañu de ah waaw sama pom yi bari nañ de d'accord ni ñuy defee ni ñuy defee ak pom yi ni lañ koy defee aussi ak colonne affaire yi noonu ni lañ koy utiliser donc mode bi moo gën a cool tuuti mën nga ko def comme si mën nga ko dupliquer donc contrôle Z pour voir ñu dindi suñu colonne bi moo gën a gaaw ñu cliquer non bu ñu nee colonne bi day dañaale ndaxte mi ngi si biir colonne donc on va faire contrôle Z d'accord colonne aussi for dem soxlaatuma ko d'accord et ici ñooy def suñu rendu donc lii moo nekkoon cours bi tey comment faire un pomme donc colonne bokk si d'accord ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñoom di leen wax fekkee abonné ko bu fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di commentaire di pour gën ñu mën a yokk doole quoi yéen a ma gën a xam wax da siy baax yéen a ma gën a xam quoi merci sama gaay